salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabaan di sant mbokk yëpp ci ñaan yi di wax ne yàlla na ko yàlla nangu te boole ñu ko. mbokk mi laaj nee na ndax bu ilimaan xutba ci ajjuma diggante ñaari xutba yi toog googu muy toog ndax waxtu ñaan la. waaw ci waxtu ñaan yi la bokk ndax sax na ne ajjuma am na ci waxtu wu ci nekk koo xam ne ku dajeeg moom loo ci ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala may la ko. am na ñu ne ci diggante boobu la mooy bu ilimaan xaseetoo ki minbar ba julli gi jeex waxtu woo fi xam ne may safaa ñaan rek fase la. moo tax bu ilimaan xutba bu njëkk ba toog di noppalu jotaay woowu jotaayu noppalu la. jotaay boobu nit ñi sañ nañ fee ñaan ci am solo mooy lépp luy ñaan dañ ko yelu dañuy yelu waaye ñaan fi dagan na sopp nañ ko sax nag ndax ci béréb bi ñu yaakaar nangu ñaan ci la bokk ci waxtu yi ñu yaakaar nangu ñaan wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne koor ge weesu dafa tolloon diggante ba mënta woor bi koor gi jeexee it muy nàmpal ba mënta woor ba koor gi fekkaat ko fi muy laaj kooku bu koor gi jàllee nga xam ne day fay koor gi ga ko jiitu kooku boobaa day fay rek. ki ñuy wax ne buy fay day boole di joxe jotu mooy koo xam ne dafa sàggan bi koor gi jeexee mu amoon ci bor fayu ko ba koor gi dellusiwaat te ci kaw càggante waaye koo xam ne sax da ne woon damay bàyyi ba barax lu ñëw ma fay ko yàlla dogal barax lu ñëw mu am ci ngànt ba mënta woor wala mu am daal lu tax mënta woor su boobaa duñ ko jàppe ak sàggan amoon na yéene fay ci baraxlu wi waaye nag far am ngànt lu ko dikkal loo xam ne du ci coobareem su boobaa bu koor gi jeexee ba muy fay day fay rek. amaa koo xam ne nag amul benn ngànt sàggante rek la def ba wóor fayut ba koor gi dellusi kooku la ñuy wax ne bu koor googu jàllee buy fay bis bu ne da koy boole joxewaale am mudd muy 625 grammes ci ceeb lay boole fay bis yi nga xam ne dogoon na ko fayu ko ci coobareem ba koor gi dellusiwaat bis bu ci nekk day boole joxewaale mudd. amma kii nga xam ne nag ngàntatee mu fay kooku moom saa yu mënee fay day fay rek waaye fay képp koy war wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na yéefar boo xam ne day jaay sàngara waaye nag nee na butéel yi mu koy jaayee su jeexee day woo ab jullit fay ko ngir mu tuurali ko muy laaj ba xam loolu daga naw la déet. loolu dimbalante ci bàkkaar la ndax tuuri ko ma koy tuuri mooy day seetal barab bi muy jaayee ñoon la mi ngir nit ci mën fay ñëw kon mi ngi koy jàppale ci baaxal bérébam ba mën a jaay sàngara nam ko bëgg a jaay loolu mu ngi koy jàppale ci mooy yàlla ndax jaay sàngara dëgërut kon jàppalante ci du dagan ci genn anam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku dem ci foo xam ne ab bloc sanitaire la nga xam ne ay wanag yu bari ñoo fa nekk ndax buy dugg ci bloc bi rek lay ñaan gi ñu bëgg mu ñaan ko wala day dem ba ca wanag ba mu bëgg a dugg. bu fekkee ne ëtt bi de bu laab la nga xam ne ay jàppukaay ak barab laab daal la su boobaa day dem ba wanag ba mu war a dugg bala caa dugg moo ñaan gi wax bismillah ñaan yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci saytaane yu góor yi ak yu jigéen yi wax lay firi allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith maa ngi ñaan nga musal ma ci saytaane yu góor yi ak yu jigéen yi ndax barab yu sobe yooyu saytaane da ko bëgg boo jekkee ne saraax ci barab rek ñaanu yàlla musal la mën nga faa fekk saytaane mu lor la moo tax ñu bëgg nit ki di ñaan bala faa dugg kon muslu ci saytaane la. loolu nag bu fekkee ne bala nga àgg ci sobe si lañ bëgg nga def ko bala nga àgg fi sobe si nekk fekkee ne bolog bi ëtt la léeg-léeg moom ay jàppukaay yeneen nga xam ne boo génnee ci wanag mën a jàpp kon dañu jàpp ne foofu ëpp ëtt bu laab la waaye bokkut ak wanag yi nga xam ne fa la sobe sa nekk kon yow boo nee ba ci buntu ba nga war a dugg bala ngaa dugg nga wax bismillah jàng ñaan gi wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñi yëngu ci fëgg jaay léeg-léeg dañ ciy fekk xaalis muy laaj xaalis boobu luy atteem. xaalis boobu atteem for la bu fekkee ne leer nañ ne ki la ko jaay defu ko ci xam moom noonu la ci jote jaay la ko atteem lu ñu for la lu ñu for loo xam ne nag li doon cosaan ci lu ñu for mooy dañ bu fekkee lu am solo la dañ koy xamle at ci barab yu ñu yaakaar ne danañ ko fa xamee bu at ma jeexee nag te kenn ñëwut borom sañ na ko lekk sañ na ko saraxeel ko boppam wala mu saraxeel ko kako moom
ak lu ci mën a xew nag day yéenewaale saa yu borom feeñee mu fay ko. kon yi nga xam nañ ne jógewut ci réew mi xam nañ ne boo doon wër borom doo ko gis kon saa yu ci nit ki jotee rek sañ na ci yooyu, sañ na ko jariñoo, sañ na koo saraxeel kam jàpp ne moo ko moom, sañ na koo saraxeel boppam waaye lu ci mën a xew day yéene saa yu borom feeñal mu fay ko. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na yaxantukat bi ban bénéfice la ko lislaam may mu teg ko ci li muy jaay. waaw ci lislaam de bénéfice amul fu muy yem. ñaar ñi séq njaay mi daal luñ juboo rek ci seen coobare baax na. donte nag ci lislaam sopp nañ kiy jaay mu woyofalal aji jënd ji, yërëm ko ngir ab jullit la. ndax di lislaam wax ne ku yombalal ku aajowoo wala ku taxaw ci aajo yi doomu ab jullit yàlla taxaw ci aajoom. ci buntu dimbalante ak woyofal sopp nañ aji jaay ji bénéfice bi doon lu yem, waaye nag du sart ne faw daa am fu mu yem moom. du sart daa am fu mu yem ki moom alalam daal sañ na ne man nangam laa ko jaayee, mën na ko jënd téeméer ne man sax junni laa ko jaayee, kum jaral junni mu jënd ko ci. loolu terewuñ ko, waaye sopp nañ nag boo dee jaay dara xam ne nit ñi aajowoo nañ ko nga teg ko loo xam ne dan la jariñ waaye du lor kay jënd, loolu lu ñu sopp la. waaye nag du sart boo xam ne faw daa war a yem. allahumma lu ñëpp aajowoo ñi koy jaay bëkkee noggutu nit ñi yoon sañ naa taxdiid prix moom, maanaam waa et nguur sañ naa wax ne lii nañ ko jaay nangam. su boobaa nag kenn du ko sañ a weesu. yi nga xam ne kon aajo yëpp da ciy jëm ñi ko moom bëgg a xatal nit ñi ba tax ñu seeral ko, suba yoon sañ naa dugg nag wax ne xool gis ne ki koy jaay kat buñ génnee lam ci ñàkkoon nag feet lim ci daj buñ ci tegee nangam dana jariñu te keneen ki du loru, mu yemale bénéfice yi ci barab sàngam. loolu sañ nañ ko bu lor naree am, waaye ci lor amut nga xam ne li ngay jaay moom nit ki bu ko jëndutoon du ko wàññi dara, bu ko soxlaa feneen mën na fa am, yow nga ne man sama alal lii laa koy jaayee sañ nga ko. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ginnaaw dañoo wax ne wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada, mu gis barab boo xam ne nag nee na jàkk ja lu ñuy yëgle ci dëkk bi rek ci lañ ko yëgle, ko aw fa sam réer ay docteur buñ fa ñëwee ba ngeen di sax dañ ko fa yëgle. muy laaj ndax loolu dagan na ci lislaam wala déet. waaw jàkka yi dañ koo tabax ngir yàlla, mooy dee su fa jaamu lu dul yàlla. wa anna al masajida lillahi mooy dee su fa jaamu lu dul yàlla. amma yëgle yéene lu réer ci jàkk yi dañ koy tere. yonent bi alayhi salaam noonu na ku ngeen gis mu yéene lu réer ci jàkk nee leen ko yàlla bu mu feeñ. kon jàkk deesu fa yéene lu réer, deesu fa kon yëgle lépp loo xam ne mbiri àdduna la, ay jaay ak jënd yëpp dañuy tere ku koy def ci jàkk wala di ko fa yëgle. bu dee tàgge it Imam Malik da daan tere taxaw ci buntu jàkk ji di wax ca kaw naan diwa faatu di ko yëgle. wax na rek doy na nga dugg ci jàkk ji ña nga fa fekk koo dem ba taxaw ci wetam ne ko diwa faatu yëgal ko waaye doo yëkkati kàddu. kon day mel ne taal rajo yi di dagge day dugg foofu. kon dañuy tere di tàggee ci rajo yi jàkk, ndax jàkk moom ak ci rajoom ak la jàkk ji moom lépp rek waqfu la boo xam ne ci njariñul lu jëm ci topp yàlla rek lañ ko war a jafe. loolu moo tax xeeti yëg-léeg yëpp dañ koy tere ci jàkk yi. wallahu taala alam. mbokk mi laaj luy àtteeb góor jigéen ci lislaam ak ngóor jigéen képp bu koy def li ci lislaam wax mooy saa buñ leen fekkee ñu koy def ñoom ñaari ña ko seq ñëpp dañ leen a war rey. ñoom ñaari ña ko seq ñëpp dañ leen a war rey. wallahu taala alam. mbokk mi laaj ci masabu Malik sujjóot ci alquran yan la ak ku sujjóot luñ bëgg nga di ko wax. ci masabu Malik fukki sujjóot ak benn lañ, kon dañ ciy génne ñeent yi nga xam ne xëy na yeneen ngir yi muy ci suratul alaq ak suratul inshiqaq ak suratul najmi ak ñaareelu sujjóot bi nekk ci alxaj yooyu moom ci masabu Malik duñ ko bokku ci. kon fukk ak benn yi ci des nag yëpp ci masabu Malik dañ ciy sujjóot nag dañ ciy sàbbal yàlla di ko ci ñaan. sujjóot yëpp yooyu bëgg nga sàbbal yàlla ak ñaan yàlla. kon nit ki ay sàbbal bu sàbbale yàlla ba noppi lépp lu mu soxla ci soxla yi àdduna ak àllaxira sañ na ko ñaan bu sujjóot te sujjóotu alquran. wallahu taala alam. mbokk muy laaj ne dafa dégg ñuy wax naan
muhammad alayhi salaatu wasalaam moo tax yàlla binduñu muy laaj luy loolu ab dalilam. am na ay xadis yu wax lu mel noonu de waaye borom xam xadis yi dañuy wax ne xadis yooyu du wér. xadis yi wax yu mel noonu ñoom borom xam-xami xadis yi liñ ci wax mooy du xadis yu wér. wallahu taala alam. mbokk mi laaj yan nelaw mooy yàq njàpp ndax ne daa gis ajjuma am ñoo xam ne bu ñuy xutba dañuy mel nañu forbat. waaw nelaw yu yàq njàpp de mooy nelaw yu tar. bokk na ci misaali nelaw yu tar nag nga nelaw ba di xaran wala am lu génn ci sa gémmiñ yëgoo ko wala mën a yor dara mu wadd te doo ko yëg wala fi nga nekk di ko def nit mën faa dugg ba gént doo ko yëg. loolu nag ñaare bu dee da ngaa toog li ci yëpp ñuy toog di nelaw ñaare bu seen kurus wadde ñu yëg ko dañuy yaw bu leen nit laa lay danañ ko yëg kon yooyu day jàpp ne nelaw yu woyof la. ginnaaw lu yëngu nga yëg ko nelaw yu woyof lañ koy jàppe. nelaw yu woyof nag bu yàggee lool moom it dañuy sopp nga jàpp du yàq njàpp waaye sopp nañ ko. nelaw yu diis nag moom mu gàtt ak mu yàgg ñoo ci yam saa bu nelaw yu diisee moom jàpp ma yàqu na borom daa war a jàppiwaat. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na bu ilimaan di xutba bu tuddee tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax sañis naa julli ci moom. waaw sañis na ko waaye yelu ko ni ki nga xam ne bu dee ñaan sañ nañoo wax amin wala boog bëgg nañ sax ko wax amin waaye dañ koy yelu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa gis nit ñi bu nit faatoo dañuy bàyyi ba denc ba ñëw ñu door a jaal ay bokkam muy laaj ba xam ndax jaale ko njëkk ñu koy denc daa gënut. waaw jaale de li tudd jaale ci lislaam bu nit faatoo ñaare ñuñ néew ba dañuy necce soxlay rob ko kon bàyyi ba ñu rob ko ba noppi nag ñu door dem jaale ñu ko waaye ku gis ne manis na koo jaale njëkk rob ko it sañis na ko ndax jaale mooy jokkoo ki faatule defal ko wax ko luy tax am xelam dal mu mën a muñ xam ne lii ko dal suñu borom moo ko dogal moo ko namm te it noonu la ko bëggee. xëy na nag ñun li ñuy def mooy dajaloo di jox xaalis moom loolu suñuy aada la loolu moom bokkut ak li lislaam wax ci jaale moom bi ñu xam mooy tansiya defal aji faatu la ji nga defal ko ki faatu la nga defal ko ci ay wax yu tax xelam mën a des mën a dal loolu moom bu nit ki faatoo ba muy am ñetti fan ci diggante boobu lañ bëgg ñu def ko ndax dañuy wax ne bu weesoo ñetti fan sax bu dul ngànt dañ koy tere ndax jeq yowaat musiba la day jàpp ne bu ñetti fan jàllee war naa defal ba xelam del siwaat kon di sulliwaat naqar wa loolu yee fitna la kon koo xam ne néew fa woon rek wala amoon ngànt moo tax jaale wutoon ci ñetti fanu njëkkee kooku lañ may mu jaale ginnaaw bi waaye bu dul loolu dañ koy tere wallahu taala alam. mbokk mi laaj lu doon gis-gisu sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu ci li ñuy wax nas mooy alxuraan ñuy wax ne am na ci loo xam ne yax baa ngi ci ñu koy jàng waaye acte ba dañ koo nasaxal gisuma lum ci bind de lu ma teewlu waaye jàpp naa ne taxawaay bi ahlu sunna wal jamaa am moom la ci am mooy nasax am na ci alxuraan ci anami nas yu wuute yoo xam ne boo jàngi alxuraan gis ci aayat yoo xam ne la aaya bay wax am na feneen fu ñëw ci alxuraan foo xam ne day joxe leneen digal nga xam ne lee daa jiitu woon ñu nasax ko ñu nas ko indi beneen atte loolu am na ci alxuraan am na ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne day jàpp idda wala muy laablu waaye nag jamono jooju daa feebar ba gisul deret nu muy def. bu dee kuy jàpp idda day bu feebar taxee deret je normalut at lay toog bu sikki sàkkawul bu sikki sàkkaa nag day toog ba sikki sàkk ci jeex. bu dee nag kuy laablu moom bu feebar taxee deret je yeex su boobaa 3 weer lay toog kon kii laablu ak kii iddawu foofu dañuy wuute. bu dee kuy iddawu daal feebar tax deret je normalut at lay toog mooy day xaar 9 weer iddawu 3 weer muy at. su fekkee nag ne ci laablu la moom 3 weer lay toog wallahu taala alam. mbokk mi laaj li ñuy wax jaay caabi ndax dagan na lu mel ne nga luye ab boutique di ca liggéey di fay lu yaas ba mu yàgg nga gis keneen jaay ko caabi ja mu fay la xaalis moom mu continuer di fay lu yaas
waaw loolu de waroon xam li ci wax mooy ne àq joo moom la ndax bi nga luyee boutique bi àq jariñoo ko yaa ko moom feeg delloo boutique bi rek wala délai bi ngeen waxante jeex yaa ko moom àq jooju nga nag nit ki sañ na koo jaay sañ naa tanaasul ci àq jooju nit ki jox ko xaalis mu jox ko loolu kon day jàpp ne lu dagan la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne bu weer wi dee day jël ci xaalisam jënd li kër gi soxla woo lépp su borom këram yónnee dépasse ba nag mooy ndax dana sañ a jël dépasse boobu faj ci ay soxlaam moom. waaw bu fekkee ne loolu la jublu bi muy jël xaalisam daa bëgg rek lebal borom kër mel ne su dikkee mu fay ko boo sañ na ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa am liggéey boo xam ne dañ ci fayiku étudiants yi xaalis nee na moom nag da koy dajale bu ko dajalee ba lépp yemb nag mu yit ko directeur waaye nee na nag directeur bi da ciy comp di ko may lu bokk def salaire muy laaj ba xam loolu moo koy compal daga na wala déet. waaw bu fekkee ne directeur bee ko moom day nga xam ne xëy na da ko bëgg a neexale loolu ngir taxawaayam sañ na ko ama bu fekkee ne kenn ci ñoom moom ko nag te am na liggéey boobu muy liggéey moo tax ñu di ko fay liñ koy fay suba nag du sañ a jël loo xam ne lu ñëpp bokk la wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne na koo xam ne day liggéey ci Orange Money nit ñëw bëgg a retirer 5000 mu ne ko envoyé ma ko ci sama compte ak frais yi mu envoyé ko 5350 nee na keneen ñëw bëgg a déposé moom ab 5000 nee na mu yónnee ko 5000 boobu téye 350 yi muy laaj ba xam ne xam loolu moo ko moom wala déet. waaw bu fekkee ne 350 yi kuy génne xaalis bi bu fekkoon daa dem fu mu koy génnee faaw mu fay loolu door ko génne soo demee ne xaalisam ndax dañ ko yónnee mu jël ci xaalisam jox waa ji kon fere ci war a fay moom la moom moo ko moom ndax bis bu bëggee génne xaalis bi faaw mu fayaat ko